képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. Sëriñ Masamba di sanga asadi lisan sabiya mana Sëriñ Tuubaa sama yaakaar Sëriñ Masamba di sanga asadi lisan sabiya mana Sëriñ Tuubaa sama yaakaar mooy magi Sëriñ Masamba di sanga asadi lisan sabiya mana fal boy faatu tabbi aljana asanda tadaira fal fi jura alaji fallo ba sanda tadaira kalda fi jura alaji fallo ba annisiyali min dalal wa billalal alaji fallo ba annisiyali wa billalal min dalal alaji fallo ba inita ba bika aqbal mataba واخبل متابا الكتاب على جفلو باخني إتابا واخبل متابا سبسن بامبا للني سلوكم قل يا خير خير صلى الله عليه وسلم يا مدغل يا خير شيخ الخديم يون في جاري جاري عند جداي يا خير خير الامور داخل بيا يا خير شيخ احمد بامبا يون في جاري بعد جداي يا خير خير الامور داخل بيا nañ ñëpp jug taxaw ca kaw ñu màggal Serigne Djily moom Serigne Saliou ndax jar na ko ku màggal Serigne Djily moom Serigne Saliou yàlla nga ñëw déwén بعد جداي يا خير خير الامور داخل بيا
Ahmadou Bamba ki woon fi ñaara jaar ñi yaa leen moom banga na ci daay yaa xayraara mi la muuram yow taxal be Cheikh Ahmadou Bamba ki woon fi ñaara jaar ñi yaa leen moom banga na ci daay salli wa sallim على الموت كل عسى لا إله إلا الله صلي وسلم سلموا تمموا بلا انتهاء مدى الخبير والكبير ولا يبور هو الكبير هو الكبير هو الكبير من النواع أمن النراب منين لا اسمعنا قلبي يلا يا سني ويلا يا مني ويلا يا أمني منكو ماني دفني أمدني ربي منين لا اسمعنا قلبي Baye Fall dugal taxaw ci kaw màggal Maam Serap Fall ku ne Baye Fall dugal taxaw ci kaw màggal Cheikh Ibra ay jaw banko mané def nga li am dal li rabbi la ilaha ni ni la asma sin fallo ba juma ji man juma kuma toppal sin fallu def ni ci juma ji man tabura koy fallo la ilaha
Muntaxawutel maam Muntaxawutel maam Muntaxawutel maam Cheikh Modou Kara Sylla Sylla ngaari bayda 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 kitabuna bananja minalla kumajan wanjo bidon ya la
Mbacke Kadior TV di intérêt askan wi soxlaa leen yitteel leen ba pare di leen jaamu chaque jour rawatina actualité yi xew ci Touba Mbacke mu leen koy wan en direct da duñ ci dagg dara xibaar yu wér te wóor rawatina fépp ci réew mi actualité ak bépp xew-xewun man di am moo tax nu naa 300 000 abonné ma ne réew mépp la yitteel mbokk yi am na site YouTube nanu abonné partagé aimé nu abonneel ko aimé partagé teg ci ndax yitte askan wi képp la Mbacke Kadior TV yemul foofu day photo day vidéo Snapchat bépp programme boo bëggee ñu coffriral la ko ndax équipe bu dynamique bi mu àndal ak matériel bi ñu yoree masàllaa ay monteur professionnel nga mën a jokkoo ak ñoom ci 78 461 67 55 site bi seen site la Mbacke Kadior TV njëriñal askan wi képp la. képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf